boo nekkoon 10e titre bi léegi ñu dem si 11e homie am na son bu tuddee homie mooy 11e titre bi let's go. bëtu xool ba xam li xool di gis ma gëm say wax ba fàtte xool sa jiko mën ko faj waaye dem la bas si biir ëllëg du añ te mat na fàttali ko bëtu xool ba xam li xool di gis ma gëm say wax ba fàtte xool sa jiko mën ko faj waaye dem la bas si biir ëllëg du añ te mat na fàttali ko depuis temps xale la ma gëj a dal bëggal dëggu ni yaay bàmmee la koy mbugalam dëju moom fi nga xam ni dee moo gën a dëggu xol xarit dëmm la chaque année moo koy gën a gëm ndax ma géel du jaay divorce du fay dot di ko jooy mi ras ba nopp te xew dëj ni ci ko jaan na feesal dell ci jëmu xaj li ko taal ba tey mu yegg lay njëkk a fay pexe noonu du contre yow yow la nigga kenn mënta gaaw si tijji xel ni paaka si xol xam sa bopp bu doon école kenn du fa passé diplôme duxal dëkk gën a yomb nit ki changé ci ko bu doon ku baax du daj lu bon yeneen du doon di rim nelaw si bàmmeel rek a yàgg te amul lal si biir war nga ma mën ni bàyyiwuma la dem la ba si biir yaa ma wan ni mën naa dëkk si pax ak ay jàng si biir bëtu xool ba xam li xool di gis ma gëm say wax ba fàtte xool sa jiko mën ko faj waaye dem la bas si biir ëllëg du añ te mat na fàttali ko yenn saay pour mën a yegg fenn fii ku monologue bu jur si métti lay wasiin boo bëggee jege sa jàmm faa nga sori ñenn ñi xarit bu jegee gën a jekku ennemi dëgg nattukaay jëf du change melo comme ñu du sutura rek jëf lu bon a tax nit njëkk a nëbbu lu tax nit gën te fekk mala yi ñu gën a dëggu ndax si jikko ju daa bu ëpp sa yeesu ci kaw suuf noonu bi lay nga ñi gën sa waa ji lay jaay noonu bi tax nga ñefe moo gën ñi lay wër di lay fen dara topp nit ku intérêt àddinay àddinaam nit yi dagg soxol yaa tax seen paaka ñaaw Do my sorry sometime, do my sorry sometime, do my soul peace of mind, do my soul, do my soul, do my sorry sometime, do my sorry of mine, do my soul peace of mind, do my soul, do my soul.